bokki ki dafa sànni ñaari doomam waaye ñaari doomam bi mi sànni ñoo màgg ba rey ko. histoire bu yéeme bu doy waar. ñu ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi début ba fin. am na solo torop, seetaan leen ko bam jeex te bu leen fàttee aimé baaraam bi ngeen bës te ngeen bës cloche de notification yi pour histoire bu njëkk dugal ngeen bokk ci ñu ko njëkk a gis. boo leen seetaanee histoire bam jeex ngeen dugg ci commentaire yi ngeen wax fa seen xalaat. histoire bi suite bi nii la war a demee wala nii kii fii lay mujj. mbokk yi kii mooy Aysatu dafa nekkoon benn xale bu jigéen boo xam ne élève bu mus la woon bu yeew, waaye tamit seen classe chaque jour moo fay jël première. moom la ñëpp ràññee ci école boobu. waaye Aysatu ay parents daan def ci moom ay millions ndax jàngam, ndax Aysatu dafa nekkoon ku intelligent, ku mën a jàng trop. waaye tamit kii nga xam ne mooy professeur am Moussa Ndiaye taaru Aysatu daf ko neexoon ak xale bi ni mu service ak ni mu mënee woon jàng, waaye tamit daal di koy xemmen trop. waaye tamit kii di Moussa Ndiaye boo ko gisee nii danga koy teg nit ku responsable, nit ku baax, nit ku jullite, waaye tamit ci biir dafa nekk nit ku bon. day chantage élèves yi, di leen violer, di def lu nekk élèves yi, waaye tamit kenn du sañ a wax dara, du mujj fenn parce que daf leen di menacer. Moussa Ndiaye dafa nekkoon nit ku bon sax da daan menacer élèves yi. waaye tamit benn bis mu woo Aysatu ba mu ñëw, mu daan ne ko Aysatu, gis naa ni élève bu bëgg jàng, bu nangoo jàng, waaye dama la bëgg jàppale di la defal cours gratuitement fii ci école bi. waaye tamit cours bi 19h lay tàmbale ba 21h soo bëggee. mu daan ne ko Moussa Ndiaye, heure boobu guddi na de, te man bu 20h jotee rek daanaka duma génn suñu kër parce que samay parents dañ may tere ma génn. moo tax Moussa Ndiaye daan ne ko loolu grawut, dangay wax ak say parents rek, loolu du graw parce que jàng ñu lay jàngal normal. te bu ma la formé danga gën a aay, dina la dégg fu ne ci àdduna bi, danga am diplôme kawe. Aysatu tamit daan ne ko d'accord naa, dinaa ko wax samay parents. bi ngeen xamante ne nii Aysatu daal di dem ci papaam ak yaayam, daal leen ni wax lépp. papaam ak yaayam tamit daan ne ko ñun de bëgg nañ jàng, waaye heure boobu tamit xaw naa lu si ñun trop. franchement daal duma la mën a bàyyi parce que heure boobu noonu wóoluma nit heure boobu muy dem di jàngal sama doom. heure boobu moom mënuma koo d'accord. Aysatu daan ne ko ay papa, ngir yàlla, ndax sama jàng mi jaral na ma lu ne, bëgg naa ci tamit lu ne, te Moussa Ndiaye yéene na ma lu bari sama jàng, nee na ma kon dina ma dégg fu ne. papa ji daan ne ko loolu moom wax dëgg yàlla d'accorduma ci. yaay ji tamit noonu, kenn d'accord ci. waaye tamit Aysatu baaxoon na, yaru na, waaye lenn rek may catam, dafa xawoon a dëgër bopp lool sax. waaye tamit xelam daal mooy dem defi kuuru bi ka Moussa Ndiaye wax. waaye tamit Aysatu benn bis si la daal di sàcc dem heure boobu. waaye li gën a grave mooy bi mu sàccee dem heure boobu fekk yi Moussa Ndiaye ci classe bi ñoom ñaar cundung. waaye li gën a yéeme mooy Moussa Ndiaye daf daal di koy sàkk foofu lay ca classe ba, waaye lu yéeme histoire bu doy waar trop. Aysatu lépp dëgër boppam moo ko yóbbee, waaye tamit bu dégguloon ay parents rek loolu du ko dal. waaye tamit ba Moussa Ndiaye defee li muy def ba pare daal di koy menacer ne ko bu say parents yëgee lii dama lay rey, danga daw gaaw wala muy guddi. ci la Aysatu daal di demee sa kër ga. waaye tamit am douleur bu metti am mettit bu metti, waaye tamit di ko sooxaale, di ko muñ. bu ko ay parents ne ko lan la, mu ne leen dara, dama feebar noonu rek. waaye tamit
nangu ta wax benn yoon nangul wax kenn dara waaye tamit di muñ loolu ak mettit bi ak xolam bi na muy naqaree ci loolu bu ko imaginer xalaat ne àddunam yàqu na di xalaat chaque jour mi ngi triste ci école bi chaque jour mi ngi jaaxle waaye tamit mi ngi nëbbaale ki nga xam ne mooy seen professeur Moussa Ndiaye tamit xoolu menace la koy xool waaye tamit xam ne ni Moussa Ndiaye capable na te sañ naa def lu ne waaye ba tey mi ngi noppi nangu ta wax waaye tamit Aïssatou moom jékki-jékki rek remarqué que ni dafa ëmb ndax toog na 2 mois gisul ay réglam si la xamee ni moom mi dafa ëmb waaye tamit mi ngi sentir na biir bi tamit mi ngi commencé yokku par nànk mu tiit gën a jaaxle waaye tamit xamul nan lay def ak kan la ko war a mën a wax ndax affaire bi metti na ko lool waaye mënul wax ndax Moussa bi daf ko menacé te bu ko waxee ak papam ak yaayam mooy ray nañ ko bu yàgg parce que tere woon nañ ko waaye tamit mu nëbb loolu léegi nag ci la demee ci école bi def la tout ba gisante kii di professeur am Moussa Ndiaye daan ne ko Moussa Ndiaye man de dama ëmb ba toll ci 2 mois Moussa Ndiaye daan ne ko loolu sama yoon nekk si c'est la première et la dernière fois ngay ñëw fii di ma wax du n'importe quoi soo amee sa biir yow la engagé loolu sama yoon nekk si te li ma la waxoon maa ngi si ba tey boo demee fenn ne man maa def lii wala man naa la def laa dama lay rey di yow est-ce que xam nga ma daal di koy menacé daa koy wax loolu ki nga xam ne may Aïssatou jaaxle gën a jaaxle waaye xalaat na ni tamit fii ak 5 mois wala 4 mois forcément ay parents am dina xam ne dafa ëmb waaye tamit bi loolu weesoo Aïssatou daal di toog ci néegam xalaat ne waa man est-ce que duma ko wax sama parents yi duñ may def ñu def ma ko ndax xam naa ne fii ak 3 wala 4 mois forcément dina feeñ te boobaa damay gën a am ay problème naa gëm rek dem wax leen ko waaye tamit xalaat ne man daal dinaa def loolu lu ma am jël ndax mënutuma ci dara lii lu yàlla waroon tudd rek la mënuma ci dara si la daal di demee toog ak papaam ak yaayam daan ne ko papa yaay man day tere woon ngan ma të dama xamul woon ndax xale laa xawma dara waaye tamit bëggoon naa ngeen jéggal ma ci lépp li nga xam ne nii def naa ko waruma ko woon a def waruma woon a dem waaye Moussa Ndiaye moomu daf ma sàkku rek papam ne ko lan yaayam tamit daal di tiit ne ko lan yow day bàyyi booba nga xam ne kër gi dangay génn sa biti ndax man samay wax waaw la sant yaay ji daal ne ko billaay kii moo bon ay xale bi gàcce bu ma teg ñu xas ko ba mu ràpp wax ko wax ju ñaaw waaye papam ne ko bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira di ma daj ci yow di la fayal yaakaar ci yow trop nga nekk sama taaw mu sonn ci yow bi ma la teree keroog ne leen ñii wóoluwuma leen boobu nga war na toog yow li may gis wala li may xam est-ce que yaa nga doon ko xam ngay dëgër bopp waaye génneel ci biti noonu papa ji daal di dem ci néeg ba dindi bagage yëpp daal di sànni sa xaj sa biti salfaañe bagage yëpp ne ko génnal sama kër ca biti papa ji ak yaay ji ñëpp mer waaye tamit Aïssatou daal di génn ci mbedd mi xamul fan la war a jëm xamul fan la war a fanaan xamul fu mu war a nekk waaye Aïssatou xamul fu mu war a jëm xamul fu mu war a nekk muy dox di dox mu gis benn kër goo xam ne nii kër gu yàqu la waaye kër gu yàgg la kenn nekk fa kër goo xam ne dañ koo abandonné miir ya baaxul kër gi tilim na salte na mu daal di dem foofu noonu waaye tamit xelam du dal benn yoon ndax kër gi ni mu mel waaye tamit mi ngi toog jàpp ñàmbaram yenn saay mu génn ci biti di wër lu mu lekk di jaayantu wala di buuju
ay feeraay pour jaay ko pour am lum lekk ak lu mu naan. continuer di dem ci mbalit yi di xool lekk yi nga xam ne dañ koo wetti mu koy jël di ko jëfandikoo di wër chaque jour mu nekk ci mbedd yi di xool lu mu fortaatu ba am ci ab as weccat. Aysatu tamit di ko jàppoon noonu mu toll ci 9 mois ba biir bi gën a rëy mois boo xam ne nii moom la waree amee doom. waaye tamit benn bés Aysatu toog biir buy metti muy yëg mettit bu metti waaye tamit boobu la doon bëgg a matu muy yëg mettit waaye yorul xaalis bu mu demee hôpital yorul dara. Aysatu di yëg mettit di jooy yu metti yëg mettit bu metti sax waaye tamit mi ngi dox ci mbedd mi. Aysatu bi mu doon matu rek ba gis ñaari doom yu góor waaye tamit bim ci paree daa di lëmës ñaari xale yooyu yëpp daa di teg ci benn mbalit. xale yi di jooy daa di taxaw gëmm daa di xalaat man xale yii nii bëgg naa leen a yor waaye tamit sama xol ak sama xel mayuma benn yoon ma yor xale yi ndax dama bëgg am sama liberté bopp. dama bëgg wut xaalis am xaalis bu baax ndax rafet naa mel naa na ma war a mel te ku ma gis dina ma bëgg. xale yi daal duma leen yor fii laa leen sànni bàyyi leen fi dem sama yoon. Aysatu tamit xalaat loolu rek daane forcément bàyyi fi xale yi nii daal leen di jël lëmës leen daal leen di sànni sa mbalit boobu lay. waaye tamit ay waxtu di dem ki nga xam ne mooy Souleymane benn agresseur bu mag la nit koo xam ne day tux day naan sangara waaye tamit nekk ci sàcc gu metti sol yëre yi tilim nekk nit ku bizarre koo xam ne boo ko gisoon rek doo bëgg a dajeek moom dangay tourné waat. Souleymane daa di xiif amut lu mu lekk nekk ci mbalit mi di wër ci la jékki-jékki rek dégg ay jooy xale mu ne waa man dafa mel ne ay jooy xale lay dégg de wala num demee noonu. ci la tamit nekkaat di for lu mu lekk ci la déggaat jooy yi gën a foor mu daa di gën a jeex rek daa di gis ñaari xale daa di choqué wu tiit ne waa ñaari xale fii nii waa lii jëf yi kan moo ko war a mën a def ak xale ni mu neexee ak doom ni mu neexee. waaye moom tamit Souleymane agresseur bu mag la waaye tamit xalaat na ni xale yi daal mënuma leen fee bàyyi loolu sama xel daal nangu ko donte man damay agressé damay sàcc waaye tamit xale yii nii bëgguma leen fee bàyyi sama xel nangu ko am naa yërmande loolu ci ñoom. ndeysaan xale yi sax dañoo rafet xale yii nii kan moo leen ni gis di leen bañ seen yaay lan moo ko war a mën a dal bam sànni leen fii nii. ci la daal di jël xale yooyu yëpp ñaari daal di yóbbu sa këram nga waaye nag ba mu àggee lim leen njëkk a def mooy daal di leen jël sang leen ba nu set wicc solal leen yére yu taara yu rafet waaye tamit di leen changer seeni couche di leen toppatoo di leen sang bu baax a baax moom Souleymane di toppatoo xale yi bu yorul xaalis sax day dem sàcc ji lijjanti ba jëndal leen ay meew di leen toppatoo bu baax a baax di fob di sang di boot di leen toppatoo di mu waree. tamit noonu xale yi daa di am 7 ans waaye tamit muy continuer di sàcc di leen jox ñuy lekk ñuy naan xale yi manqué wu ñu dara waaye noonu si la commencé di jàngal xale yi nan la ñuy sàccee nan la ñuy jëlee alalu jàmbur nan nga koy def ak ndil bi nan lay demee ba duñ la mën a jàpp di leen jàngal lu bari ci moom nu muy def. moom tamit ki nga xam ne mooy Souleymane sàcc bu mag a mag daa di tuddee ñaari seex yooyu noonu Modou ak Mamadou la leen tuddee ñaari seex yooyu noonu.
waaye moom da leen a gëmloo que ni moo leen jur seen yaay dafa gaañu moom mooy seen papa seen yaay moom dafa génn àdduna. waaye tamit 20 ans plus tard Modou ak Mamadou nekk sàcc yu mag a mag ci dëkk boobee di yuuxu nit ñi di këf seeni téléphone di këf saag di def lu kenn xamul ca dëkk boobule ame leen. Parfois ñuy sàcc ay lekku jàmbur, parfois ñuy sàcc ci nu jàmbur boo xam ne nii boroom dafa togg ba pare ñu ñëw sàcc ko. yenn saay ñuy dem di sàcc ay télévision, di sàcc ay or jàmbur, di dajji ay bitig, di def ñaaw téef yu baree bari ci dëkk boobee. waaye tamit jamono jooju ki nga xam ne mooy Souleymane seen papa ji daa di màgget gën a màgget, waaye tamit daa di feebar. waaye tamit ci lu ñu lekk ak lu ñu naan Modou ak Mamadou ñoo koy lijjanti, ñooy sàcc yu mag. paa boobu bu nekkoon criminel benn yoon rek ñoom nekk nañ ko 10 ndax ñoom da leen a tàggat ci sàcc, moo tax xale yooyu noonu dañoo mujjee nekk sàcc yu mag a mag. sàcc daa di koy jëndee ay garab ak lekk ak naan pour jox ko seen papa Souleymane moom mi nga xam ne dafa gën a màgget waaye tamit dafa feebar lool. benn bis Modou ak Mamadou daa di toog, benn toogee noonu daa di gis benn femme boo xam ne nii yor na saag, waaye tamit ñoom xalaat nañ ni saag bi lu ne war na cee mën a nekk. Modou ak Mamadou daa di wax ñoom ñaar seen biir ne femme benn saagam bi diis na de, est-ce que kii duñ ko kàmbal kii nii non il faut ñu jël saagam bi. Modou ak Mamadou xoolante ci bët waxante loolu noonu directement rek, kenn aw fii kenn aw fële, ñu daal di koy bettee ginnaaw rek daal di koy jëm, daal di rocc saag ba rek daal di daw ñoom ñaar. waaye tamit mère boobu noonu tëdd jaaxaan, waaye tamit yëg douleur bu metti ci la am benn waay bu ko gis daa ko yóbbu sa hôpital ba directement. waaye mère boobu di yëg ay douleur di yëg ay mettit noonu daal di jékki-jékki rek daal di génn àdduna.